wahabis yi ginnaaw bi nga xamee ne jéem nañ liñ jéem lépp ngir jëme fi sofiyanke yi daa mën na pexe amatul léegi luñ gis rek danañ ca jafandiko ginnaaw bi ñu demee Facebook ñu dàq leen fa ñëw nañ ci WhatsApp bi mu mel ne taxut mu sotti bi ñu demee ci TikTok ba it taxut mu sotti téere yi moom dama koo jëlale ndax daa mel ne rek téere buñ mujjee ubbi dana mel ne mujjee doon njombe ci ñoom ñu mujj léegi dem ci internet bi ne nañ seeti AI ba xam commencé di montage di def comme si ne ñaari nit ñoo toog di wax ci murid yi en fait di sosal murid yi rek Ibra Faty moo ñëw di corriger jooju wax ñu seetaan vidéo bi. Si on prend les mourides, Cheikh Ahmadou Bamba a écrit dans certains de ses poèmes qu'il se plaçait au-dessus de tous les prophètes. C'est totalement faux, car le Coran affirme clairement que les prophètes occupent un rang supérieur à toute l'humanité. Et si l'on se réfère dans Surat Al-An'am, verset 86, après avoir cité les prophètes, Allah exalté soit-il a dit wa kullan faddalna ala al-alamin. Et tous, nous les avons favorisés au-dessus des mondes. Il les a choisis parmi les hommes, ont été honorés, guidés et élevés par leur foi et leur patience. Quant aux Baïf al-Mourides, ils rejettent la prière obligatoire, estimant que leur service spirituel remplace les obligations. Celui qui délaisse volontairement la prière, le pilier fondamental de l'islam, renie l'un des fondements même de la foi. C'est sortir du cercle de l'islam. Autrement dit, celui qui abandonne as-salat n'est plus considéré comme musulman, car la prière est la frontière qui sépare le croyant du mécréant. Et l'on se demande parfois s'ils en ont réellement conscience. Bismillah, barke baram Touba. Léegi mbaam xoox yi te mooy wahabis yi ginnaaw ba nga xamee ne duma nañ leen ci xam-xam wan ñëpp ne amuñ tawxiid bu baax dëppoo wuñu ak sunna seen coow moo bëri rek léegi nag ñu ngi daw di làqatu ci tonton Google ak professeur ChatGPT di def ay montage di fenal kilifa diine yi di fenal tarixa yi di ko def ci beneen làkk te mooy làkku nasaraan léegi nag maa ngi woo képp koo xam ne nii mën naa def ay montage parce que moi je vais commencer à faire des vidéos en français pour démonter de toutes pièces leurs calomnies et leurs mensonges envers les confréries et envers les chefs religieux. Je vais ouvrir des livres comme celui-ci, Les confessions de l'espion britannique et l'hostilité des Britanniques envers l'islam, pour montrer comment leur guide Mohammed Ibn Abdul Wahhab s'est fait piéger par les Anglais pour conduire l'islam au malheur qu'il subit en ce moment à travers le wahhabisme. Un autre livre, comme celui-ci, Le pacte de Najd entre Mohammed Ibn Saoud et Mohammed Ibn Abdul Wahhab, un pacte diabolique qui a entraîné la mort de centaines de milliers de musulmans. Donc ils ont confisqué la Mecque, ils ont confisqué l'Arabie et changé le nom pour donner ça à Mohammed Ibn Saoud. C'est pour cela qu'on parle de Arabie Saoudiya en ce moment. Donc yéen wahabis yi jàpp leen ne maa ngi ci seen kaw ci làkku nasaraan te incha allah lu ngeen baax dinañ ko ñeer maanaam lu ngeen fi fen danañ ko koy buubaat ko yóbbul leen ko moo xam ci français la moo xam ci def leen ko ci joolaa sax njanjam ko joolaa fang kon ña ngi leen di xaar maa ngi woon nag ci waa tarixa yi ñëpp ñu mën a def yii parce que ñii ay saay-saay lañ te seen mission seytaane bii fii ñoo ngi koy mën a jàllale dinañ ko jàllale te xeex ko war téef la képp ku ko seetaan nag doo amul lay ca kanam suñ borom boo ko mënee jàmmaarloo ak ñoom kon na ko ñëpp waajal incha allah ñu mën a def ay montage def ay vidéo def ay comme nii ñu koy defee ñoom ñu wan leen ne mag ñi lu leer nañ ñu leen jàngale ci seen téere yi ñoom ñii ñoo leen di fenal ak di soppi seeni wax te ñoom boo demee seeni téere ay musiba nga fay fekk ay rey doomu aadama ay ñàkk a teggin yonent bi di yóbbu ay waajuram safara bu ko defee ñu def ko ci làkk yëpp incha allah yaatal liggéey bi ndax lii képp ku ko mën a xeex te xeexoo ko bu yomal xiyaamee doo amulay ndax wahabiya yoonu kéefër la yoonu safara la ku ci nekk nag say wax mën naa rafet lool ci kaw waaye say jëf du baax yuhsinuuna al qiila wa yusii'uuna al fi'la comme ni ko yonent bi waxoon seen wax day rafet waaye seen jëf lu ñaaw la ndax woote ci alxuraan ak sunna ana lan la joteeg di fenel sëriñ bi di def ay vidéo ci français naan sëriñ bi moo wax lii ak diw moo wax laa waaye nag lépp lu ngeen fi fen da ngeen ñu permettre ñu leeralal ko nit ñi te lii aw yoon la ngir ñu tasaare tariixa yi ñëpp dégg ko xam lan moo xew da ngeen a defee ne da ngeen ñuy xeex waaye da ngeen ñuy may doole kon na ko ñëpp waajal maa ngi woo képp ku ne ci tariixa yi te mën a liggéey ci wàllu technologie de l'information et de la communication ñu gën a yaatal liggéey bi lii wahabi si di fenal kilifa yi di ko fenal tariixa yi bu leen jàpp ne maanaam lu garaaw la déedéet dañuy permettre ñu gën a leeral gën a yaatal liggéey bi ñu ci jotutoon jot ci ba xam ne tariixa yi ñoo ne ci dëgg wahabi si ay fenkat lañ rek ndax àdduna bépp ñu ngi leen di comprendre ñu ngi xam ne ñii seen coow bëri rek waaye amuñ jikko ju rafet baaxuñ dunduñ lislaam kon jërëjëfe borom Tuubaa. yow mi gëm sëriñ bi déglu waxi sëriñ bi yow mi gëm sëriñ bi yow sëriñ bi yoo xam benn bis bi yàgg boobee di junniy at juróom fukki junniy at
benn bisam ba muy junni yoon ba muy junni yoon mooy menn xat ci at yi sëriñ bi Tuubaa di wax jaam naa suñu borom juróom-ñaar fukki junni at xam nga jaamu naa suñu borom juróom-ñaar fukki junni at te tëruñu aadama mu njëkk ma waxoon bi yi nga xam moo at yi nga xam moo xefe waxuñu at yi nga xam ne moo xef ak xef ñoo yem bis mujj ba juróom fukki junni at la bis boobee nag junni bisam mooy menn at ci at yi sëriñ bi di wax loolu kenn xamu ko de loolu xel lot na ci xalaat ko ab xol rek ko mën a dégg kenn xamul sëriñ bi kon daal kenn xamul Seexul Xadiim moo tax ki lay jaay aw jàng moo tax ki lay jaay aw jàng nag Ibrahima Mbaye ci sëriñ bi yaa ko raw yow mi dalul baax yaa ko raw yow mi dalul baax daa bëgg a wax dara sëriñ Tuubaa ginnaaw dalaa bëgg a wax dara ci sëriñ Tuubaa ci ab téere xamu ci dara nee na ki jeexal téere yi moo ma gën a umpale ki dalul baax loolu rek nee na li fi sëriñ bi indi xajul ci am xel ci ab xol la xaj des ko yëg de waaye kenn mënu koo xam népp noo jàngee noonu nga gën a réeree sëriñ Tuubaa nee lim indi ci ab xol la xaj de ñu di ko yëg waaye kenn nag mënu koo xam mu murid yi kenn mënu koo xam ak yëg la du bokk sëñ bi dañ koy yëg nee day am loo xam ne boo ko tuddee te deful la nenn yow ci sa bopp daa am lu ne ci yow rek sëriñ Souhaïbou Fall nee na buum bii nga seen mu def sa war a wax soo ko ngëbee yëg ko waaye ginnaaw téye nga buum gee sëñ Souhaïbou ngëb ko yëgoo ne maas na la yaa gën a xam ne sawara nekku ci mbokk yi ku ne xam na fi murid yi teg Sëñ Tuubaa bëgg ko lool am ci moom cofeel ba kenn amul ci moom sago defuñu ko yàlla te jaamuwuñu ko ndax yàlla kenn la moom la ñu jàngal te yàlla képp mooy jaamu nga di am njariñ ñàkk ko jaamu di jur ay dóor loolu sëriñ bi jàngal nañu ko looloo tax ñu am ci moom cofeel bëgg ko lool waaye di ci dégg lu ne di ci dégg ak yéefar di ci dégg bokkaale di ci dégg ay dof ngeen di ci dégg da ngeen a ñàkk fayda di ci dégg sax lu raw loolu waaye dara sa futu ci ndax buñ ko peesee ak fi ñu sëriñ bi toll dara dootuñu saf ndax dañuy xam ne man zaaka taamahu bi antaw kulla xalaawatin wa ma yex wow boo mosee toq bëgg Sëñ Tuubaa loo saxati yàgg moo tax lu ñëw mën nañ ko dégg sunug mbëggeel ci moom fu mu tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àggoon ci di wax naan gis suufus madinatul munawwara fañ dañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko bët moo ko gënal adduna ak li ci biir lépp ñu def ko ay xéewal loola yàlla fay na ko mbedd mu Sëñ Tuubaa jaar muñ na sëñ mën na fee jaar nit ña mbedd moomu duñ ko yemaleete ak meneen mbedd waaye dëkk buñ ne mas na faa wàcc tamit naka noonu leer gu soqi ko ci moom it naka noonu duñ ko yemale ak dara ba ci kuñ ne maamam mas naa liggéeyal sëriñ bi sax duñ yemale kooku ak kenn ndax cofeel guñ am ci Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci ñun nag loolu nag ci la bëgg a profitoo soññaale sama bopp ak ñi ñuy tudd di tudd Sëriñ Tuubaa nun de ay taalibe lañ am ci fier lool te nangu ko doon pare pour dékku ci lépp nag ndax xam nañ fi ñuy teg suñu tànk kenn dong la ñuy jaam muy borom bi subhaanahu wa taala te moom la ñu sëriñ bi jàngal waaye rikk nag ñi nga xam ne sama génération lañ ak ñi ko gën a suufee te toll ci digg àdduna waaye ñu leen di tudd Sëriñ Tuubaa moo xam dañ ne sa maam daa àndoon ak sëriñ bi di ko liggéeyal ba am ngërëmam wala nga bokk ci leeri Sëriñ Tuubaa yi wala ku mën di doon rek waaye dimbali ñu nga sagal ñu ci ne li jëm si ci yow
dootul doon yow kese lépp loo xam ne da nga koy génne di ko fësal nit ñi di ci teg seen bët sedduñu ci ndax suy dal ci sa kaw ci ñun la ñuy njëkk a jaar xas ñu xamal ñu ne li ngeen jàpp du noonu doog a ñëw ci yéen te bëgg nañ leen ba noppi am ci yéen kóolute kon rek dimbali leen ku ci nekk ndaw tey nga bokk ak nit ab jotaay mu xam ne bokk nga ci leeri Sëñ Tuubaa yi wala kenn ku daan liggéey Sëñ Tuubaa su fa benn sées nekkee dañuy jóg jox la ko nga toog su fa menn mbaxana nekkee yaa koy sol genn kàddu bu amee yaa koy wax loolu nag du ay pexe du ab taar du alal waaye yàlla yi kese la joo xam ne loolu lañ doon dàkk Sëriñ Tuubaa moom la ko yàlla fayee kon rikk nag ñi ne ci réseaux sociaux yi nag am na ci challenge bu génn ñoo koy njëkk a fecc du ñenn ñi aw jigéen lañ ñu di leen tudd di tudd ñi àndoon ak Serigne Touba doo muuru di fecc di wax lu la neex suba nga bëgg a doon ab Serigne ku la ko wax ak ku la ko waxut dalay nax waxu la dëgg la ta'ata li maxluqin fi ma'siyati al-xaaliq amul kenn ku ñuy topp ba nag di ci jëlee ak mooy yàlla kott la ñuy jaamu te di ko topp kon dimbali leen ñu koo xam ne mën nga xëy ñu ne la yaay sa xalifa bu waajur wu góor kon lépp looy fesal te xam ne day des ci réseaux sociaux yi war nga koo saytu bu baax a baax loolu ak laay biir la koo xam ne maa ngi koy tubal yàlla waaye di leen ko jégalu su ma ko sañee ñaan naa ko ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw rikk waaye li ngeen di fesal saytu leen ko bu baax a baax te xam ne du yéen kese daa am ñoo xam ne bala ñoo ñëw ci yéen ci ñun la ñuy jaar ba pare yedduñu xas ñu ayibal ñu doog a agsi ci yéen loolu nag am nañ sañ-sañu ñaan leen ko rawatina ndaw ñi nit nag mënta doon ab sëriñ tey suba mu doon ab fecckat ginnaaw suba mu doonaat ab sëriñ ginnaawaat suba mu doonaat ab fecckat da ngay mën a aw ci yoon wi nekk ci mënoo ci nga seet noo def kon noo ngi tuubal yàlla bu baax a baax ci kàddu yi tey ñaan sunu borom dimbali ñu te dëgëral ñu tey yeesal sunu taalibe di ko gën a yeesal waxtu bu jot. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur